koor moom ci gàttal ñaari farata dong la am, ëpp ko yeesu ko. benn bi mooy yéene dogu ci woor. yéene jooju nag ci guddi lañ koy def. bu ñu guddi nag mooy fi jant bi soye digganteem ak fajar di fenk. su fekkee ne koor gi nga nar a woor ci sa coobar rek la du farata, ci guddit ngay nattawli naa danaa wooram duma woor, suba dana tàngam du tàng ba fajar fenk jeex na, mën laa jàppati koor ga bu dee ci ni ko yoonu Malik gisee. bu doon nag kooru farata moom ci guddi gi xamoo ci woon dara ne weeri feeñ wala feeñut, bu bët setee nag nga door a xam ne weeri feeñoon na, kon xam nga yéene ji raw na la. da ngay jàpp bis boobee bañ a lekk bañ a naan te du tee nga fay bis boobu. bu dee ci weeru koor it boo bàyyee ba ci bëccëg bi nga door a yëg ne weeri feeñoon na biig it ngay daal di bàyyi lekk ak naan ndax ormaal weeru ramadaan wi te du tee nag nga fay bis booba. gannaaw yéene ji nag farata ñaareel bi mooy lépp lu ñu ne luy dog koor la nga daal di koy bàyyi, bañ koo def bañ koo jege la tàmbalee ci fajar fenke ba jant bi sox, ni ki lekk ak naan ak tux wala joteeg góor ak jigéen ak lépp lu ñu ne daal luy dog koor la rek nga bàyyi loolu lépp bañ caa def dara te yàlla rek tax. yàlla koor am na yetti sunna. ba ci jëkk mooy xëdd bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd dugg na. lañ ci gën a taamu nag mooy nga def ko te yeexee ko ba nga xamee ne boo xëddee ba noppi sa digganteeg ñu noddu salaatu juróom-ñetti minute mbaa fukki minute rek mbaa fukk ak juróom moo fay des. ñaareel ba mooy gaaw a dog. bu la wóoree jant bi sona nattablee too ko nga daal di gaaw dog, ba tey loolu sunna la. la gën ca dog ga nag mooy nga mos tàndarma mbaa leneen lu neex. su amut tàndarma amul lu neex nga daal di góoxu ndox daal di gaaw julli timis door a dellu ci aada wala fi nga xam ne mooy naan kafe yu ko nurul, ndax dañuy bañ nga yàgg ca fa nga doon doge ba muxtaarum timis raw la. booy nattable nag jant bi sonn wala soxut wala ci guddi gi ngay nattable xëdd wees naam weesut, bu dee dog bul dog, bu dee xëdd bul xëdd. soo dëgëree bopp nag dog te xam woon jant bi sa naam soxut da nga doon nattable rek, boo ci amaatu lu la wóor faaw nga fay bis boobu. lu wóoree ci gannaaw ba nag ne ba ngay dog fekkoon na jant ba so kon baax na. xëdd ga it noonu la, booy nattable xëdd wees naam weesut ñu la bul xëdd nga dëgër bopp daal di xëdd. bu fekkee noonu rek nga wéy ci sikki sàkk ga amaatoo ci lu wóor da nga fay bis boobu. boo ci amaatee lu wóor ni boobu nag fajar fenk gutoon kon baax na. sunna ñetteel bi nag mooy boo wooree nga téye sa làmmiñ bañ cee wax jenn wax ju amul tuyaaba, ndax wax joo xam ne dañ koo araamaloon mbaa ñu siboon ko moom bu dee jamonoy ramadaan sib ga ak araamal ga day gën a tiis gën a rëy ci ku ko def. waaye jëpp wax joo xam ne boo ko waxee doo ci am bakkaar waaye nag doo ci am itam tuyaaba, boo wooree nga bàyyi ko bañ koo wax moo gën tey wax rek wax ju am tuyaaba mbaa nga noppi. ñett yooyu ñooy sunna yi koor.